Abdou Karim Gueye, écrivain et parodien en salam. Abdou Karim ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi lay fay à travers yow di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice su Amine TV yëpp di kontaan une nouvelle fois ñëwaat jàkkaarloog ñoom comme on a l'habitude de le faire di leen ziare di leen béggee bu baax a baax a baax par rapport ak li nga laaj nag muy synthèse u Coupe d'Afrique des Nations je crois que luy neex a def la parce que Sénégal umpul la ni depuis un certain nombre d'années dafa bokk ci lu ñuy tuddee le Gotha du football africain bu weesoo loolu sax le Gotha du football mondial. Sénégal maintenant c'est une grande nation boo xam ne ci wàllu football kenn dootu ko présenter depuis génération bu 2002 ba léegi dañu nekk ci benn dynamique boo xam ni dynamique ascendante la léegi buy dem compétition du dem léegi pour figuration mais dafay dem pour gagner ko je crois que pour faire un peu de résumé rek dañuy wane ni depuis bi ñu gagné CAN 2022 bi chaque fois ñuy dem compétition rek dañ ñuy déclarer comme étant favori je crois que bu yëf yi jaaroon yoon waxtu bi doon na fekk ñu compter suñu 3e étoile parce que Coupe d'Afrique bi passé Côte d'Ivoire bookmaker yëpp dañu waxoon ni Sénégal mooy favori malheureusement pour des choix tactiques voilà ak problème coaching tax na ñu loupé édition boobu mais on a rectifié le tir ba ren li yàlla def na ko mu nekk suñu 2e étoile ñu am ko nag ci liggéey boo xam ni dañ ko préparer en amont que ce soit les autorités étatiques les autorités fédérales l'encadrement technique national les joueurs eux-mêmes ñoom ñëpp amoon volonté jëlaat revanche par rapport à l'histoire parce que xam nañ ne bii passé seen cër la woon mais pour des raisons qu'on a énumérées Sénégal ñàkk na ko voilà cette année on a rectifié le tir yàlla jàppal ñu avec l'adhésion de tout un peuple le 12e gaynde supporters yi ñëpp jàpp si wala yàlla indil ñu ndam mu nekk loo xam ne kontaan nañ ci trop di ñaan yàlla tamit yeneen topp si. ñu jafe woon na lool mais yàlla jàppale nañu ba Coupe d'Afrique bi ñëwaat fii muy 2e étoile comme ni nga ko waxee. mais mu nekkoon finale de folie yu bëree bëri xew na ci duma la ko nettali. loolu boo ci doon def lecture la xew lépp ca CAN ba mu mel ni am na système bu nekkoon ci ginnaaw mbir yooyu. waaw loolu au-delà de sénégalais yi sax je crois que adduna bi yëpp ñoo ko constaté parce que umpula ni en 2030 Maroc mooy organiser coupe du monde de football waaw co-organisation lay nekk moom Espagne Portugal ñoo koy organiser. Maroc nag dafa bëggoon jël événement bi di CAN bi def ko benn genre publicité ci wane image am sur tous les plans ñoom réaliser nañ ay infrastructure yu am solo franchement ñëpp apprécier nañ ils ont construit de beaux stades franchement ay ci wàllu réception hôtelière wàllu terrain d'entraînement franchement ils ont été à la hauteur loolu moom kenn du ci laam-laame léegi nag pour couronner tout ça ñoom il voulait coûte que coûte gagner la coupe parce que rappelons-le Maroc bi mu gëjee gagner coupe d'Afrique ak léegi mët na 50 ans ñoom boo xoolee benn coupe d'Afrique la ñu gagné biñ ko gagné je crois que c'était en 1976 quelque chose comme ça la ñu gëj a gagné coupe d'Afrique qualifié waat nañ fi finale en 2004 je crois c'était avec contre la Tunisie ñu ñàkk ko ba léegi ñu ngi daw ci seen 2e sacre amuñu ko événement bi nag dañ ci bëggoon profiter pour gagner seen 2e étoile moo tax dès le début ñi xam football yëpp dañu waxoon ne Sénégal ak Maroc ñooy favori
te ça s'est confirmé à la fin gis nañ ni ñoom ñoo ñëw ba ci fin bi am na ay soupçons de corruption yoo xam ni boo xoolee évolution équipe bu Maroc ci biir compétition bi da ngay gis ni am na nu ñu leen doon jàppale mais bon peut-être comme si ay match phase de poule la woon c'était des erreurs d'arbitrage yoo xam ni nit ñi bàyyiwuñu ci woon xel mais au fur et à mesure bi compétition bi di avancer ngay sentir que ni y a une main boo xam ni dafa mel ni bu sañoon daal Maroc jël compétition bi d'ailleurs y a beaucoup de journalistes ici et ailleurs qui l'ont dénoncé wane ni Maroc am na benn favoritisme boo xam ni mu ngi koy jàppale ci compétition bi am na ñu ko jot a dénoncé man suivre naa ci ay experts yoo xam ni kii li benn journal bu ñuy wax l'équipe en France kooku moom dénoncé na ko depuis les quarts de finale peut-être nit ñi bàyyiwuñu ci woon xel mu nekk benn complicité boo xam ni à terme gis nañ ni que ce soit CAF que ce soit FIFA ñëpp bëggoon nañ Maroc gagner compétition boobu pour se faire une belle image en vue de la préparation de la Coupe du Monde de 2030. Bon, je crois qu'au-delà de ces faits de jeu yooyu ñu souligner mën nañ remarquer laxisme boo xam ne tamit sur le plan organisationnel marocain yi am nañ ko te loolu je crois que du lu leen di avantager ci wàllu image ñoom ñi nga xam ne bëgg nañ convaincre àdduna bi yëpp ni mën nañ organiser Coupe du Monde de football bu jaar yoon tous ces éléments réunis ont poussé à la réaction bi nga xam ne àdduna bi yëpp gis nañ ko ci jour final bi am nañu bii ñu refusé ko automatiquement am benn penalty boo xam ne c'est imaginaire ñu soufflé ko yooyu créé benn vague d'émotion boo xam ni automatiquement Pape Thiaw ni mu réagiré xam naa nit la koo xam ne bëggul justice te loolu c'est à l'image du peuple sénégalais actuellement. bëggul injustice quoi. bëggul injustice. autant pour moi te loolu c'est à l'image du peuple sénégalais actuellement parce que dafa am dynamique bu enclenché wu boo xam ni bu juddoo ci réew dafay yóbbaale doomu réew mi yëpp. gis nga système politique bi nga xam ni moo fi nekk tey di bañ nooteel di bañ injustice loolu dañ ko imprégné doomu sénégalais yëpp de sorte que fu ñu dem di teewal Sénégal bañ boobu mooy nekk ci ñoom. def na ko te moom ci boppam sax xam naa ne xamul lu ko ci yóbbu. waaw nit ñi émotion la ñuy wax mais esprit de gagnant la esprit de conquérant boo xam ne moo animé Sénégal yëpp tey si ak ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. loolu nag c'est tout à fait normal mu réagir noonu te réaction boobu baax na dans un sens que ni dina régler lu bëri ci milieu sport bi parce que sport bi dafa demoon ba business bi bëgg a jël le dessus sur le jeu alors que football ni ñu ko xamee woon ay règles ñoo ko établir mais bu demee ba match bi jub si ñuy am lu ñuy ragal ci arbitre bi moo koy diriger arbitre bi moo koy diriger c'est parce que y a des choses qui se font dans le sport yoo xam ni c'est pas orthodoxe te loolu il faut que ñu xeex mu jóge fi réaction Pape Thiaw bi nag lu am solo la si fànn boobu. après réaction Pape Thiaw gis nañu réaction Sadio Mané mu nekk ñaari réaction yu xaw a am tuuti différence. waaw lecture bi ñu ci mën a am mooy que ni c'est à la dimension de l'homme Sadio Mané ki la connaît xam ni nit ku serein la nit ku calme la nit koo xam ni il est pondéré bu amee différence entre réaction ak réaction coach bi c'est tout à fait normal. Parce que quoi qu'on puisse dire c'est un joueur expérimenté boo xam ni gagné na 2 fois Ballon d'Or gagné na Ligue des Champions bu Europe gagné na ay trophées yoo xam ni personnalité am toll na foo xam ni ci milieu sport milieu football en particulier am na yu bëri yoo xam ni moom du ci mën a dugg waaw expérience boobu nag moo ko poussé à ce que bi joueur yëpp demee mu rester sur le terrain peut-être que mesuré na conséquences yi nga xam ni bu match bi jaaroon foofu yàqu peut-être que Sénégal dina ko mën a subir en termes de sanctions en termes de boycott par rapport ak compétition à venir yi parce que quoi qu'on puisse dire tamit le risque était là bon ñun toppoon nañ suñu firi en tant que patriote en tant que Sénégalais en tant que supporter yoo xam ne dañ doon subir injustice ci match bi ñu bëggoon dem ba benn instant li ñuy tuddee gedd waaw moom la ñu bëggoon def mais c'est ignorant les règles même qui régissent ce sport parce que football quoi qu'on puisse dire dafa am ay règles ak ay lois yoo xam ne moo ko régir lois yooyu nag boo ko enfreindre
mën nga subir ay sanctions yoo xam ne après bon sa dëkk mën na toog ay at du dem compétition internationale te loolu tamit baaxul ci football Sénégal moo tax mu réagiré noonu Dieu merci ça s'est bien terminé. ni Sadio Mané parce que gis nañ ko muy consulter ku ci mel ni Claude Leroy suñu ancien entraîneur la woon ak El Hadj Diouf. boo gisee muy consulter wu c'est parce que loolu moo lay wan que ni li ñeneen ñi def sax au début moom àndoon na si. parce que début bi gis nañ ni bi ñëpp bëggee génn terrain moom toppoon na si loolu moo lay won fibre patriotique bi maanaam li animé ñeneen ñi mu ngi ko animé moom tamit mais avec l'expérience qu'il a mu def recul ñëwaat taxaw si terrain bi di xool yeneen solution parce que dañuy wax ànd il faut toujours am koo xam ni mooy ëpp xel pour mën a guider ñeneen ñi waaw surtout que fu émotion bëri trop il faut que am raison bu ñëw coiffé loolu yëpp pour mën a sauver situation bi consulté na Claude Leroy ne ko suma sañoon nga woo say partenaire ngeen joué consulté na Mamadou Niang mu wax ko la même chose El Hadj Diouf gis nañ ni avant mu koy consulter il était au téléphone à qui il parlait d'aucuns pensent que ni voilà c'est les autorités ici Sonko ak Diomaye mais en tout état de cause su fekkee ñoom la woo tamit c'est tout à fait normal parce que Sénégal lañ demoon teewal te Sénégal boobu dafa am ay kilifa yoo xam ne yàlla ñoom la teg ci kaw bu ñuy jël décision bu critiquer noonu dem bay mettre en cause l'image du Sénégal sur la scène internationale c'est tout à fait normal ñu consulter autorités yi nga xam ne ñoo yilif réew mi ñooñu wax leen seen position te je crois que ni comme li mu wax Sadio ni na ngeen dem retourner ñàkkul loolu dañ leen conseillé dégg naa sax d'ailleurs que bi ñu wootee dañ leen ne nañu jouer yàlla baax na waaw gëm yàlla boobu kilifa yi gëm yàlla moo lay wan ni yàlla mais divine moo tax képp koo wax ci victoire bi rek danaa la c'est la justice de Dieu Sénégal nag foofu la toll Sénégal yàlla daf ko barkeel fi mu nekk nii moo tax comme li ñuy wax bu ñu nekkee benn am entente booloo am kilifa nangu topp suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi lépp lu ñu bëgg rek dina ñëw fii Cheikh Samba Diallo annoncé woon na ko nee na Coupe d'Afrique bii ngeen di daw seen ginnaaw di ngeen ko gagné ba doyal te waxu kilifa la boo xam ni yàlla dëddu nañu de mais wax dëgg yàlla prédication yi mu doon def yëpp ñu ngi koy gis gagné nañ Coupe d'Afrique gagnéwaat Coupe d'Afrique réew mi tegu na ci loxo yoo xam ne moom annoncé woon na ni génération bi ñooy ñëw changer Sénégal pour toutes ces raisons sénégalais yi war nañ yeewu léegi nag am conscience que ni seen réew mu ngi ci ay loxo yoo xam ni macha allah suñu góorgóorloo nekk benn xol yëpp juboo ñu ànd dinañ am li ñu bëgg te beneen réew du ñu yab ci àdduna bi waaw c'est en cela que nag man lay woo sénégalais ñu xam ni l'heure est propice pour ñu nekk benn am entente liggéey xam ne Sénégal yàlla teg na ko loxo te bu ñu bëggee mu jëm kanam rek fasandoo ko yéen a suñu xol yàlla dinañ defal loolu incha allah. mu mel ni Coupe d'Afrique bi africains yi vraiment comme ni nga ko waxee war nañoo gën a yaat seen bopp ndax mu mel ni daal corruption ak yu demee noonu am na ci kañ la Afrique di yow boo doon wax ci côté boobu waaw xam nga Afrique faiblesse am mu ngi ci désunion maanaam ñàkk booloom tey 54 états la Afrique am yooyu seen fédération yi il pèse lourd si FIFA chaque fois bu ñuy def élection FIFA da ngay gis candidats yi dañuy ñëw di courtiser mais dafa mel ni conscient wuñu ci loolu parce que Gianni Infantino bi bu mandaam jeexee bu bëggee nekkaat président FIFA il faut que mu courtiser fédération africaine yépp ñu jàppale ko poids boobu boo ko amee da nga koy teg sur la balance ñu respecté la mais actuellement nii au-delà même de la corruption dont tu parles yaa ngi dégg ñuy wax tentative de ramener la Coupe d'Afrique à 4 ans xam nga Coupe d'Afrique chaque 2 ans lay am mais ñu ngi bëgg a yóbbu ko 4 ans chaque 4 ans parce que dañu bëgg a avantager seeni championnat seeni calendrier ñoom tubaab yi te loolu nag ñun bu ñu ñàkkee fayda mën nangu ko footballu Afrique mooy suulu parce que CAN bi comme disait quelqu'un au-delà de sport ak football ak yooyu c'est quelque chose qui fait vivre le continent dafa am solo ci dundal Afrique ci wàllu ambiance wàllu événement boo xam ne daal dafay marquant boo xam ne adduna bi yëpp dañuy teg bët réussite boobu CAN bi am nag ñoom moom la ñu bëgg a briser bëgg ñu yóbbu ci dynamique chaque 4 ans te loolu je crois que baaxul pour le foot africain
4 ans yi nga wax noonu pour yóbbu ko ci CAN bi géopolitique mondiale ni muy doxee coupe yow jàpp nga ne africain dina mos a jël coupe du monde ak ni àdduna bi doxee nii en l'état actuel des choses buñ koy natt ci wàllu sur le plan purement sportif Afrique am na équipe yoo xam ne capable de gagner la coupe du monde la preuve en est que la dernière édition Maroc demoon na ba demi-finale mais comme dafa am yeneen considération yuy dugg en jeu maanaam xeebeel boo xam ni réew yooyu xeeb nañ ko réew africain yi jàpp nañ ci seen xel ni Afrique mérité wul gagner coupe du monde te lépp lu ñu mën si wàllu corrompre arbitre ba loolu ñu dëggal ko dinañ ko def moo tax man personnellement gëwuma ni dinañ ko gaaw a gagner donte yàlla moom mën na def lu ne mais ñoom fi ñu teg seen tànk bu ñu ko teggiwul doo gis pays africain bu gaaw a gagner coupe du monde mën nañ la bàyyi nga dem ba demi-finale quart de finale 8e ak yooyu mais toujours dafa am fu ñu lay bloquer parce que au-delà de ça sax au-delà du fait que bëgguñu équipe africaine gagner coupe du monde dafa am yeneen considération yu ñëw yu dugg en ligne de compte mooy que ni coupe du monde bi ça génère beaucoup d'argent équipe bu koy gagner mais tu pars avec beaucoup de milliards xam nga te loolu yéenewuñu ko pays africain tey Sénégal bu gagné woon coupe du monde mais milliards yi muy indaale rek loolu sur le plan infrastructurel ak yooyu développé na Sénégal est-ce que dinañ ñu yéene loolu je ne pense pas moo tax ñun ñoo war a xam suñu bopp te acte bi Pape Thiaw def ci CAN bi bu amee même injustice bu mel noonu coupe du monde na am entraîneur wala équipe bu am audace su def la même chose parce que injustice dañ koy dénoncer te adduna bi tey am na ñoo xam ne di ñoo kenn nelawatul réseaux sociaux yaa ngi fii ay témoins lañ am na acte yoo xam ne boo ko defee adduna bi ñooy juger xam li nga def devant les caméras du monde entier dina am soutien dina am jàppandalu ñeneen nit ñi nga xam ni ils sont imbus de justice nit ñi nga xam ni justice rek moo leen ñor parce que football bi dafa am yeneen enjeu yoo xam ni ñoo ci dugg yoo xam ni buñ ko seetaanee nii day dem ba dootul nekk sport mais leneen lay nekk y a quelqu'un qui disait que ni dafa ragal sax ni 3e guerre mondiale di koy indi football la te effectivement boo xoolee élan yi muy jël nii ci CAN bi ci coupe du monde bi yenn injustice yi di am bu yàggee foofu lay jëmee peuple yi te biñ koy créer nag c'était pour rassembler les peuples mais pas pour les diviser tey gis nañ velléité yi nga xam ne ñu ngi am ci autour de la coupe du monde avec Donald Trump bi nga xam ni dafay empêcher yenn dëkk yi nga xam ne malgré que qualifié nañ mais seen supporters yi amuñu possibilité dem États-Unis xam nga yooyu yëpp ay manquement la yoo xam ne sport warul nangu loolu je me rappelle bi ñuy def tirage au sort coupe du monde bi Iran c'est un pays qualifié délégation mu waroon na dem mais dañ ko xañ ay visa ba fekkeewuñu ko yooyu yëpp ay anomalie la yoo xam ni FIFA mu ngi koy seetaan comme su fekkonte ni dafa am impuissance pour régler loolu te pourtant moom am na droit imposer état yi nga xam ne mooy règlement yi nga xam ne moo régir football mais du ko def parce que politique bi moo jël le dessus sur le sport te géopolitique nag bon bu yematul ci politique léegi dem bay dugg ci yeneen branche yi nga xam ne moo sekk bii bi c'est-à-dire le sport la culture l'économie su boobaa adduna bi nañ jàpp ni basculer na ci pente boo xam ne pente bu dangereuse la te loolu fi muy aboutir mooy li ma wax sànq mën na dem ba aboutir ci ay guerre parce que gis nañ coupe du monde bi passé parce que Russie attaqué na Ukraine qualifié woon na gis nga ñu seppi ko ci Jeux olympiques yi jot athlète Russie yi waroon demuñu yooyu yëpp ay affaires yu bees la yoo xam ne mu ngi dugg ci sport bi boo xam ne buñ ci jógul dina yàq sport te su boobaa du arranger kenn. réseaux sociaux yi xew léegi ak technologie bi ni mu demee nii bouleversement mun na am ba système bi ak lobby yi li ñuy bëgg dootul mun a am à 100%. ndax boo xoolee CAN ba la fa xew ne mooy caméra isolée yi comme ni ñu koy waxee réseaux sociaux yi ñoom ñoo tax ba ñoom li ñu bëggoon carrément mënut a am. am na sax benn analyste bu ko wax le Sénégal a mis nu à un système. loolu tam mu jàppoon ne buñ ci taxawoon tuuti mun na indi beneen changement. bu xam ne bu uteeg seen ñoom li ñu bëgg. absolument comme. li ñu naan le Sénégal a mis nu à un système effectivement c'est le système qui voulait que le Maroc gagne système boobu nag mooy compilation CAF FIFA ak fédération marocaine de football par rapport ak région yi ma énuméré sànq muy organisation future coupe du monde 2030 bi ak plébiscite bu ñu bëggoon defal Maroc sur le plan promotionnel
réseaux sociaux yi nag apport bi ñu am moo tax léegi yu bëri mënatul nekk parce que gis nañ ay actes yoo xam ni jamono bi match bi di daw duñ la ko won ci écran bi mais après image yi ça défilé partout à travers le monde lu ci mel ni serviette gardien bi ñu doon jël à chaque fois ay stagiaires di ko jël di ko sànni ci ginnaaw yooyu yëpp nekkoon ay faits de jeu yoo xam ni arbitre wala autorité CAF yi mën nañ ci jël mesure mais defuñu ko comme tu as dit adduna bi léegi toll na foo xam ni yu bëri yu doon am ci huis clos muy umpa nit ñi tax ba nit ñi daawuñu ci woon mën a porter jugement yooyu mënatul nekk léegi liñ naan dafa mel ni taxawaayu bés penc lañ nekk loo def rek mu feeñ moo tax tamit ñu ne looy def xamal na nga xam looy def daal parce que loo def rek mu feeñ booy defal lu baax parce que boo defee leneen tamit dinañ la weer bëccëg ndax kam foofu lañ toll apportu réseaux sociaux yi foofu la amee solo moo tax it dëgg daal kenn mënatu ko nëbb léegi moo tax je pense que dañuy dem ci à équidistance léegi amatul pays yoo xam ne dinañ leen mën a favoriser totalement au détriment d'autres pays parce que tout simplement fa ñu koy décider fa ñu koy waxee fa ñu koy nasee fa ñu koy noccee ñoom ñoo fa nekkoon mais léegi lépp dafa leer ci boppu ñëpp moo tax mérite rek mooy fay léegi tey Sénégal moo gënoon Maroc sur le papier ñëpp gis nañ ni équipe bi Sénégal am Maroc amu ko mais bëggoon nañ jël Maroc teg ko ci kaw Sénégal waaw léegi nag comme jeu bi primé na yàlla dogal na ni le meilleur a gagné nañu xam ni affaire bi sport la ñu koy teg ci cadre boobu ba ñu jël yeneen considération financière wala ay kii yoo xam ni ci wàllu business lay reposer pour xañ yenn dëkk yi seeni titre quoi waaw ñu ngi wax que final de folie la woon lu nekk xew na ci ñu ngi ciy wax ay wàllu sanction ak yu demee noonu waaw sanction yi mooy junj naa ko sànq nee naa la sport boo gis dafa am ay règlement yu ko régir buñ mënee dinañ sanctionner entraîneur bi parce que dafa ne joueur yi nañu génn terrain bi man sama xel mën na ko nangu parce que loi sport bi peut-être moo ko prévoir mais fu ñu sanctionner Sénégal Maroc du fa mucc parce que lu ñu mën a sanctionner Sénégal am na lu ñu ci mën a sanctionner Maroc moo tax nañu fexe ba bu ñu bëggee justice am bu ñu sanctionner Sénégal nañu sanctionner Maroc sénégalais yi nag na seen xel dal ci wàllu sanction boobu parce que du remettre en cause seen titre bi parce que c'est légalement obtenu de deux tamit mënul tere Sénégal dem coupe du monde parce que compétition yi bokkul moo tax amul lu ñu ciy ragal peut-être que au pire des cas entraîneur bi la ñuy suspendre pour bon je sais pas trop ñaanuma ko yàlla sax quoi mais xam naa ne pour revenir à de meilleurs sentiments nañu xam ni bu faute amee tout le monde est fautif Sénégal peut-être que acte de kii boobu de rébellion boobu mu def peut-être que c'est condamnable mën nañ ci basé wu sanctionner entraîneur bi Maroc laxisme ci wàllu organisation bi waaw gis nañ ni suñu gardien amul woon sécurité dañ doon ñëw ci camp bi kii comme il faut te góolu Nigéria dundoon na loolu bien avant le Sénégal de trois CAF ci boppam seeni autorités yi nga xam ne waroon nañ mën a wàcc dénoncer affaire boobu wala jëm ci jël ay mesures defuñu ko arbitre bi pareil moo tax daal tout le monde est fautif kon bu ñuy sanctionner nañu sanctionner ñëpp waaw ñu gis Hakimi benn joueur marocain ñu def ko mooy ñu jox ko titre meilleur joueur kii fair play yooyu yëpp c'est pour calmer leen rek xam nga nit bu amee nakar ak li nga ko yéene woon yëpp mujjeewu ko am boo ko bëggee defal da nga koy jox ndàmpaay seen gardien lañ jox meilleur gardien alors que mook Edouard Mendy ñoo tolloo nombre de buts ñu encaissé suñu entraîneur moo gagné Coupe d'Afrique bi ñu jox meilleur entraîneur seen entraîneur muy Regragui yooyu yëpp ndàmpaay la xam nañ nu mu demee ak li ko waral dañ leen di jéem a defal mais xam nañ ne en général équipe bi gagné coupe en général entraîneur am mooy doon meilleur entraîneur gardien mooy doon meilleur gardien mais yooyu yëpp on a fait fi de ça voilà comme si de rien n'était voilà mais c'est juste pour consoler marocains yi moo tax ñu jox leen titre yooyu mais xam nañ ni
Sénégal moo mérité woon yooyu yëpp. bëri woon na ay ñaawteef yu balaa ñuy jeexal ay ñaawteef yu fa amoon ba ay supporters sénégalais ñu jàpp leen fa ba ni ñuy wax ak yow nii. Le 4 février lañ leen naroon a jugé. mais suñu PM Ousmane Sonko. def entretien bu am solo bu xaw a yàgg tey ci suba bi après entretien bi quelques heures après rek. ñu am beneen décision. ñu naroon a àtte le 4 avril. ñu woo leen pour àtte leen. loolu boo ci doon def jàngat lan nga mën a wax. waaw xam nga avant le sport. Sénégal ak Maroc dañu am ay relation yoo xam ni. relation fraternelle yoo xam ni ñëpp ko doon rafetlu. Maroc tey boo xoolee en terme d'investissement économique dëkk la bu am doole fii ci Sénégal. gis nañ Royal Air Maroc gis nañ ay Attijari Bank gis nañ quai de pêche bu Soumbédioune gis nañ grande mosquée du temps de Hassan II. Maroc ak Sénégal ils sont liés par l'histoire. Au-delà de l'histoire aussi il y a le problème de la religion. Il y a l'aspect de la religion ndax Cheikh Tidiane Aboul Abbas xam nañ ni fa la tëdd te mooy kilifa wasila sénégalais yu bëri. Pour toutes ces raisons ay ñaari dëkk la yoo xam ne daal dara waru leen boole mais comme li ñuy wax sport parfois la passion prend le dessus sur le reste moo ñu yóbbu ba ñu egg ci situation boobu kon ci cadre sport lañ koy mën a comprendre mais comme yëf yi weesu na c'est normal que les autorités reprennent la main jéem a dialoguer ak ñi nga xam ne ñooy suñuy frères marocains pour que suñu frères ak suñu mbokk yi nga xam ne téye nañ leen foofu ñu mën leen bàyyi parce que sport la woon te après le sport on renoue les liens pour mën a continuer parce que li ñu boole daal moo ëpp li ñuy diviser. Peut-être que ñoom loolu la ñu comprendre c'est bien vu de la part du premier ministre d'entrer en contact le plus rapidement possible pour essayer de venir au secours de nos concitoyens qui sont là-bas parce que bu ñu leen seetaanee dafay mel ni ñoom demuñu woon pour supporter Sénégal dafay mel ni dem seen bopp lañ fa nekkaloon alors que drapeau réew mi moo leen taxoon jóg ni gaynde yi jógee doon défendre suñu drapeau réew ñoom noonu lañ jóge woon doon défendre seen drapeau réew moo tax it tamit bu leen fa ay ndok fekkee c'est normal que autorités yi jóg jëm ci dox ay jéego sur le plan diplomatique fexe ba lépp rentrer dans l'ordre voilà te loolu man lu may saluer la quoi. muy deuxième étoile comme ni nga ko waxee sànq ñibbisi nañ fête nañ ko. am na récompense bu jógee ko présidence comme ni ko ñëpp xamee. mais ñenn ci Sénégalais yi. am gis-gis daal ne liñ leen récompensé dafa bëri. ci ñooñu nga bokk wala. man bokkuma ci man dama ne récompense bi c'est une récompense intelligente. xam nga nit ñi léeg-léeg nga poser acte mais du ñu mesurer dimension bi ak portée bi. damay na gàcce ngàllaama suñuy dirigeant ay nit ñu am xel lañ ay nit ñu yeewu lañ ay visionnaire lañ boo xoolee équipe nationale joueurs yi ko composé yëpp c'est des professionnels ñoo xam ni xaalis tiitalu leen 75 millions bi ñu leen jox loolu ça ne représente rien par rapport ak ñoom li ñuy gagner mais beneen aspect récompense bi moo am solo te moo war a inviter nit ñi ci réflexion muy les 1500 mètres carrés yi nga xam ne alloué nañ leen ko ci Petite Côte bi c'est bien vu et puis c'est bien calculé c'est après une réflexion bien maîtrisée que ñu def loolu à mon avis te xam naa ni looloo am mooy que ni joueurs yi ngay gis nii yëpp financièrement c'est des futurs patrons d'entreprise am nañ moyen d'investissement mais nga dem ba ci zone boobu nga xam ne c'est une zone touristique boo xam ne ay jafa nekk lu baax yëpp tubaab yee ko moom nga jël doomu réew mi ñi nga xam ni ñii ay milliardaires lañ ñii ay millionnaires lañ nga daggal leen 1500 mètres carrés ça veut dire que tu les invites à l'investissement may nga leen ko mais ci biir may bi dafa am loo ci nappaale loo ci seetaale mooy que ni ñii bu ma leen joxee 1500 mètres carrés kii dina ci def centre de formation kii dina ci def dina ci tabax école kii dina ci tabax hôtel ainsi de suite parce que c'est des futurs investisseurs yoo xam ne ils ont besoin de ça te buñ ko defee moom ko dañ naan doomu réew mi moom hôtel bi moom centre de formation bi moom lii loolu c'est bénéfique pour le pays te à terme ça va créer des emplois bu njëkk ba da nga doon gis Sénégal bu gagné ne may nañ kii 100 mètres carrés nangam ak nangam mais yow joueur boo xam ne ay milliards lay fayeeku boo ko mayee 100 mètres carrés wala 150 mètres carrés da koy may benn ndijaayam wala benn kiyam mais boo ko daggalee terrain boo xam ne mën na fa créer entreprise wala mën na fa créer hôtel wala mën na fa créer centre de formation
mais kooku tu l'invites à l'investissement. moo tax man la c'est une récompense bien intelligente. récompense boo xam ni biñ koy def xam nañ liñ ci jublu te loolu mooy intelligence. waaw je salue les autorités ci loolu ñu def noonu. waaw. macha allah vraiment am na solo. comme ni nga ko waxee. kon ñu ngi leen di invité pour ñu investir. te mu mel ni capital bi sax. côté boobu lay mujjee. comme bokk na ci ñoom seen plan. effectivement macha allah loolu am na solo. effectivement Youssou Ndour wax na ko woykat bu mag bi. football yaa mun a boole. gis nañ vraiment opposition bi ñëpp daje woon keroog. ci teertu bi. loolu am nga ci lecture. boo gisee réew di ñaan yàlla di am bés yu mel nii. looloo tax parce que dëkk day am période boo xam ne day mel ni doomu réew mi dañuy xotteeku kii jaar fii mais genre bés yu mel nii dafay rassembler peuple dafay texaat peuple bi nekk benn keroog image yi ñu gis palais macha allah rafet na trop gis nañ fa Amadou Ba ancien candidat ci élection présidentielle gis nañ fa Youssou Ndour malgré les différends qu'il a avec le régime gis nañ fa autorité yëpp daal ñi nga xam ne ñoom Anta Babacar Ngom opposition bi ñi nga xam ne saa si wàllu politique dañuy yàkkante lu mel ni xeme mais keroog bi drapeau bi xewlee bi couleur yi xewlee bi Sénégal xewlee ñoom ñëpp dañu fàtte seen appartenance fàtte bord politique bi ñu bokk ñu ne Sénégal moo woote ñu jóg ñëw moo tax man personnellement la prestation de Youssou Ndour ça m'a beaucoup plu parce que Youssou Ndour je me dis que ni malgré voilà ce qu'on appelle des fautes politiques yi nga xam ne parce que moom personnalité la boo xam ne ci Sénégal waratul def politique mën na soutenir candidat politique jamono bu ko réew mi soxlaa parce que réew dina toll foo xam ni da ngay sentir ni peuple bi lii la bëgg nga xool leader politique bi gën a jege aspiration peuple bi nga gunge ko defoon na ko à son temps bi Ablaye Wade nekkee fii Karim Wade di jaay nit ñi doole moom d'ailleurs si la créé fekkee ma ci boole dugg ci politique joué ci rôle bu am solo mais ba mu ci paree dafa waroon jël recul xam ni moom c'est une personnalité influente ku am solo ci Sénégal te cër boobu mu am waru ko yàq benn yoon waaw c'est mieux c'est bien que mu ñëwaat keroog def participation def contribution mu nekk loo xam ni maa ngi koy rafetlu parce que moom cëram la ci Sénégal waaw. macha allah Abdou Karim Gueye la woon écrivain lan mooy sa kàddu gu mujj. waaw li may tàggatoo comme d'habitude rek Sénégal moo ma ñor moo leen ñor moo ñor képp koo xam ni moo ngi yeewoo ci réew mi lu koy jëmale kanam rek la ñu bëgg nañ ñaan yàlla dynamique boobu ñëpp nekk si comme ça bu fekkee rêve boobu réaliser nañ ko ñëpp gis ci seen bopp suñuy doom suñuy sët ñëpp gis ci seen bopp.